salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki internet yi ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar waat leen di leen fàttaliwaat rek yéen a ngi ci suñu chaîne YouTube bi di Njariñu Doomu Aadama TV comme niñ leen koy defaree vidéo yi saa su ne rek defaroon nañ leen vidéo boo xamante ni pour ku bëgg a am wërsëg la bii nag dañ leen di wax li nga xamante ne nii dina sabab ak ñàkk. Vidéo bi tey loolu lay jariñ li nga xamante ni daal xeet yi nga xamante ni daal day sabab ak ñàkk tey moom lañ leen fas yéene indi ci vidéo bi ngeen teewlu ko rek benn par benn incha allah nañ leen ko limal ba mu jeex. di ñaan nag yéen ñi nga xamante ne ni ngeen a abonné gul tey seetaan vidéo yi mu ngi leen di ñaan rek ngeen di abonné waat bu baax a baax tey activé cloche notification bi ndax gis nañ vidéo yi nit ñaa ngi koy seetaan waaye abonnement yi demeewul noonu ndax ay booy xool chaîne bi ci ay 500 et quelques abonnés rek moo ci nekk tamit am na ci ay vidéo yoo xam ne ñu ngi ci ay 4000 ay 5000 bi kon niñ koy seetaanee daal ak abonnement yi des na bu baax kon ñu ngi leen di ñaanal ngeen di wéy di abonné bu baax a baax. waaw kon ñu fas yéene jublu ci ñu leen koy limale rek ngeen déglu ko benn par benn ndax nit ki boo ko waxee li koy may war nga koo wax li xañat ndax mu mën ko watandiku ndax boo dee wut te doo watandiku luy xañat mën nga am waaye sa am mën ne bañ a toog kon la ko xooli du soble wala laaj loolu mooy li ci jiitu day xañ a wërsëg ak defee nu di nelaw maanaam dëpp di nelaw day xañ a wërsëg ak buub guddi maanaam baleb guddi day xañ a wërsëg ak bàyyi mbuubit ci sa buntu nekk tamit day xañ a wërsëg ak buub ci sagar wu bokk ci wëttéen maanaam sagar woo xamante ni liñ ko defaree wëttéen da ca ànd nga di ci tool ni mbalit kooku tamit day xañ a wërsëg ak lekk ba noppi di raxasoo suuf maanaam nga lekk ba noppi di raxas suuf wala ab cox mooy di jóge buñ soqee dugub di ci jóge ñaar yooyu tamit day xañ a wërsëg ak raxasu ca ndab la nga doon lekkee maanaam lekk pare ndab li nga doon lekkee nga jël ko di ci raxasu day xañ a wërsëg donte ni gannaaw bu ñam wa jeex na tam donte ni ñam wa ca nekkoon yëpp lekk nañ ko jeexit day xañ a wërsëg ak jekk ci daw bunt maanaam toog ci diggu bunt kooku day xañ a wërsëg ak wéeru ci ab kaadar maanaam wéeru ci ab kaadar tamit dafay xañ a wërsëg ak jàpp wala sangu ci barab bu am sobe maanaam ngay jàpp wala ngay sangu ci barab bu am sobe looloo day xañ a wërsëg ak ñëw sa bopp maanaam ñëw sa mbubb ci sa kaw yaram maanaam nga yor sa yére sol ko taay ko summi nga di ko ñëw sa kaw loolu tamit day xañ a wërsëg ak fendal sa kanam ci sa bopp maanaam nga to selum ba pare di fomp ndox mi sa kanam di ko doon di sa bopp loolu tamit dafay xañ a wërsëg ak raxasu muy tis ci ndab li ngay lekkee maanaam nga lekk ba pare di raxasu mu dee daan ndab li raxasu mi di tis ci dugg ci biir ndab mi loolu tamit day xañ a wërsëg ak teg am raxasu fa nga doon lekk ba pare teggi bool bi fi nga ko tegee nga jël raxasu mu teg fi looloo day xañ a wërsëg ak jatu maanaam taxaw rek jàpp sa ndigg rek foo toll taxaw rek jatu loolu tamit day xañ a wërsëg ak dox aajo te suloo ay sër maanaam ngay dem ginnaaw kër maanaam ngay dem douche daal def yaramu neen loolu tamit day xañ a wërsëg ak lekk wala nelaw te amee ca ngaayul janaba nga amee ca ngaayul janaba daa wala sangu farata sangu boobu nga koy lekkaale baa nga koy nelawaale loolu day xañ a wërsëg waaw ak gaaw a génn ci jàkk gannaaw boo jullee nga julli rek asalaamaaleykum rek nga daal foofu say daal di génn dem loolu tamit day xañ a wërsëg ak yéex a dem ci jàkk gannaaw bu ñu noddee maanaam ñu noddu ba pare nga toog rek mel ni ku wërta julli ji loolu tamit day xañ a wërsëg ak tayel ak yàq loolu moom xam naa buñ ko waxut tam ñu bari war nañ ko xam tayel moom ku ko def sa wërsëg du yaatu yàq itam du yaatal wërsëg ndax yàq baaxut ak ka ngamlu maanaam lay wax dara nga di ko tan xam daal di mukke nit ñi daal maanaam ak jënd njaayam yorwaan kat maanaam ko yorwaan ba pare ñëw di ko jaay loolu tamit boo ko ne day xañ a wërsëg ak taaj ndab lu def aw ñam te bañ koo ub nga jël ndab loo xam ne ak lekk ci nekk ba pare te ubboo ko
loolu tamit day xañ wërsëg. ak fay ab làmp wala ab sondeel ci di ko wal, maanaam làmp xawma jamono yi moom yooyu dootul amati ndax sondeel ak làmp yaakaar naa ñu bëri taxlu, waaye nga yor sondeel di ko ëff, wala làmp pétrole yi nga xam ne xewoon nañ mu njëkk nga di ko ëff, loolu tam day xañ wërsëg. ndax ab làmp ak sondeel nga di ko ëff. ak ñaan yàlla sa waajur wala sa doom, maanaam ngay ñaan yàlla sa doom wala ngay ñaan yàlla sa waajur, loolu tam baaxul. ñaan yàlla sa waajur sax moom moo yées moom, ndax naa nit loo bon sa waajur waroo ko ñaan yàlla. ak sànni teeñ wuy dund, maanaam nga sippee teeñ ci sa bopp bara sànni ko fi suuf, loolu tamit day xañ wërsëg. ak ragg sa ndëggul tànk ci sa loxom ndeyjoor, sa tànk fi ngay joggi ci suuf nga jël sa loxom ndeyjoor nga di ko ragge, loolu tamit day xañ wërsëg. ak saw ci ndox mu taa, maanaam nga fekk ndox mu taa ka di ci saw, loolu day xañ wërsëg. ak taxaw di sol tubay, maanaam boo sol tubay da nga war a toog ba sol ba mu des fi ngay kii nga yëkkati ko daal koy sol, waaye waroo taxaw di ko sol, loolu day xañ wërsëg. ak toog di kaalaw, maanaam ngay kaalawul toog day xañ wërsëg. ak lekk sa ñaari baaraam, ngay lekk di tibbe sa ñaari baaraam di ko sex, loolu tamit day xañ wërsëg. ak jaar ci biir ak jur wala biiru jigéen, maanaam nga fekk ak jur gu tëdd rek nga ñëw xuus seen biir jàll. jur mooy ay nag ak xar ak yooyu, lu xeetu yooyu nga xuus seen biir jàll, wala ay jigéen yu toog def mbooloo nga xuus seen biir jàll, loolu tamit day xañ wërsëg. ak nàmpatalu, loolu tamit day xañ wërsëg ci juróom-ñaari fan ci weer, maanaam nàmpatalu ci juróom-ñaari fan ci weer wu ne, maanaam weer wu teru rek ci juróom-ñaari fan nga nàmpatalu ci, loolu tamit day xañ wërsëg. ak fëgg say bañ ci say baaraam, maanaam nga jël sa mel lu jël sa weer di ko kooke ci sa bëñ yi, loolu tamit day xañ wërsëg. ak farala foq say baaraam, yor say baaraam di foq muy toqi noonu, loolu tamit day xañ wërsëg. ak di ko ràbb ci sa bëti woom, nga toog roofale say baaraam nii ba pare jàpp ko ci sa bëti woom, loolu tamit day xañ wërsëg. ak farala foye sab sikkim, jàpp si sikkim bi mu am karaw nga jàpp si daraay di xëcc, loolu tamit day xañ wërsëg. ak leewi ko ci sa bëñ, maanaam sa wey gudd nga di ko matt ak sa bëñ di ko dagg, loolu tamit day xañ wërsëg. def yaramu neen ci naaju jant wala weer, maanaam jant bi génn ba naaju tàng nga def yaramu neen ci di dox noonu wala weer wi, loolu tamit day xañ wërsëg. ak jublu xibla wala dëddu ko di dox aajo wala saw ci fu la dara wurul, maanaam ngay dem duus jublu penku wala nga wan penku bi ginnaaw jublu soow, maanaam ñaar yooyu yëpp benn baaxu ci, wala ngay saw di tuur ndox ta dara wuru la, loolu tamit day xañ wërsëg. ak tifli ci ab sën mooy foo xam fu ñu tuur mbalit nga di ca tifli, wala ab dóom tamit day xañ wërsëg. ak dëgmu, jël sa loxo jàpp sa sikkim rek daal di toog noonu, loolu tamit day xañ wërsëg. ak doya dal li rote ci aw ñam, maanaam ngay lekk muy wadi suuf nga di ko wacc ci noonu, loolu tamit day xañ wërsëg. ak lekk wala naan di bañ a wax bismillahi rahmaani rahim, loolu tamit day xañ wërsëg. ak doya dal julli nga di ko doya dal, loolu tamit day xañ wërsëg. ak lekk gu bari ak fen te tay ko, waaw lekk gu bari ak fen te tay ko. ak ñàkk sol daal càmmoñ, maanaam nga sol daal ndijoor bàyyi noonu, maanaam nga sol ndijoor bi bàyyi càmmoñ wi, wala ngay sol aw daal, wala ngay njëkk a sol sa daal ndeyjoor sa daalu càmmoñ bàyyi sa daal ndeyjoor, loolu tamit day xañ wërsëg. ak lekk ci kubéer gu ñu wëlbati, maanaam comme nga jël kubéeru ci wëlbati ko, wala kubéeru bool wala lu mën doon nga def ca ñam ba di ko lekk, loolu tamit day xañ wërsëg. ak sàggane sa kawari yaram yu ñu war a wat, loolu lépp yu ñu war a wat lu laat ñeent fukki bis, lu ëpp ñeent fukki bis, maanaam karaw yi nga war a wat ci sa yaram rek, karaw gum ci bant doon bu matee ñeent fukki bis rek
donc war di wat liñ ci war a wat waaw xam naa nag ay sikki nag yooyu moom comme dañ ko yar yooyu waxaale woon ko waaye yéen war a war rek lañ wax ak bàyyi sa néeg wala sa jàkka lëndug jargoñ loolu tamit day xañ wërsëg wala ak tàkk wala longori wala nguri maanaam ak tàkk mooy kii weex da boo xool day xaw a weex nii ñu mel lu tafu ci miir bi loolu boo gisee sa néeg dee ko xolli wala ay lënd wala ay nguri mooy ñi tabax ñoom dañuy tabax di ci def seen doom yi loolu tamit day xañ wërsëg ak nelaw ci li dalee ci noddu fajar ba jant bi di fenk maanaam bu noddee fajar ba jant di fenk maanaam ba jant bi di génn heure bu loolu tamit nelaw ko day xañ wërsëg ak taxaw di jartu maanaam peñew nga taxaw di ko def boo dee peñew da nga war a toog loolu tamit day xañ wërsëg boo taxawee ak ku mool aw ngelaw maanaam ngelaw li romb la ngay mool ngelaw li comme ni yàlla yenn saa yi ngelaw li day xaw a bëri loolu ba takkarnaasi nga di ko mool loolu tamit day xañ wërsëg ak tere ab taal wala puso wala am ndox wala ak kubéer wala xorom yooyu tamit kenn du ko tere maanaam nit ñëw di sib taal bëgg nga di ko tere wala ay puso yooyu wala xeet yooyu malim kenn du ko tere yooyu day xañ wërsëg ak nax nit ci lu ñu natt maanaam comme nga war a nattal nit di ko nax li nga war a natt kilo nga yokk ko ba nga xamante ni day ëpp kilo nga nattal ko kilo nga natt wala ngay natt muy manqué yooyu maanaam loolu tamit baaxul day wàññi wërsëg wala lu ñuy peese rek ñoo yem maanaam ngay peese nit mu war a doon 5 kilo nga fexe ba nax peesal ko 4 kilo liibar loolu day xañ wërsëg ak ba ca tege di ñaan nit ñi maanaam nga fekk nit ñi di leen ñaan te maanaam loruwoo maanaam yor ba pare di ñaan daal loolu tamit bokk na ci li xañ wërsëg ak jënd ab dund di ko denc ba mu gën a jafe nga di ko jaayaat loolu tamit day xañ wërsëg ak jënd dara ba pare denc ko ba mu seer maanaam nga jënd marchandise bi bàyyi ko mu yokk ba seer nga jël ko di ko jaayaat loolu tamit day xañ wërsëg ak njaalo moom it day xañ wërsëg njaalo see kuddu sa soxna loolu tamit wala see kuddu sa borom kër ñaar yëpp ci am day xañ wërsëg ak saggu bis bu àllarba wala gaaw mooy mercredi ba samedi yéen tubaab yi ngeen xam ne tubaab yi ñuul yi booba tamit day xañ wërsëg ak raxasu ba pare maam te maroo say loxo nga lekk ba pare daal di jóg raxasu noonu te maroo sa loxo yi ceeb bi ci taqa yooyu ba mu set wala loo doon lekk lu mënti doon rek loolu tamit day xañ wërsëg ak gegenoo tubay am sa tubay nga jël ko di ko gegenoo wala wekk ko ci néeg bi ngay fanaan nga jël yére yi di ko wekk ci kaw loolu tamit day xañ wërsëg ak faxas sablaat ci ab sër maanaam nga jël ab sër di au lieu nga laal dara bi yërëb ko nga taaye laal dara bi rek yow nga jël sab sër noonu rek di ko fëgg di ko faxas loolu tamit day xañ wërsëg ak merloo say waajur loolu tamit day xañ wërsëg merloo sa yaay ak sa baay say waajur day xañ wërsëg ak dagg garab gu tooy te doyoo ko dara loolu tamit day xañ wërsëg déem naka ci gën a bon rawatina nga mu nekk ak déem yooyu moom ku ko mën a met na ko met dagg garab gu tooy te doyoo ko dara day xañ wërsëg kon yooyu la ñu fi indi woon ci vidéo yi nga xamante ne nii day xañ wërsëg yooyu ku ko moytandi ko rek incha allah sa wërsëg mën naa yaatu kon xam naa vidéo tey bi foofu lañ ko yemale ba beneen vidéo bi ci topp rek incha allah ñu leen jox di daje